الكريم الوهاب الذي جعل في مرور الأيام عبرة لأولي الألباب وحث على المحاسبة والتأهب ليوم المآب وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب وأشهد أن محمدا عبده ورسوله النبي الأواب خير من تاب وأناب صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الحساب أما بعد فأوصيكم أيها الناس بتقوى الله تعالى وطاعته بسنة رسوله صلى الله عليه وسلم فمن اتقى ربه وقاه ومن توكل عليه كفاه عباد الله ها نحن ودعنا عاما ودخلنا عاما جديدا نسأل الله العلي القدير المغفرة عما سلف ومضى والهداية والتيسير والنجاح والتوفيق في العام الجديد يقول تعالى يقلب الله الليل والنهار إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار فهو إشعار بضرورة الرحيل من هذه الدار إلى دار الخلود وهذا مما يوجب علينا الاعتبار والأذكار وأن نقف الوقفات التالية الوقفة الأولى أن كل ما رأته عينك أو سمعت به أذنك من هذه الدنيا سيزول إلا خراب وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون الوقفة الثانية ذهاب عام ودخول عام ينتبه به المسلم إلى أن ذلك يزداد به قربا من أجله إلى أن يصل موعده فينتقل من هذه الدار إلى دار أخرى فالعاقل من يتفكر وهل تسره صحيفته إن لقي ربه عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال أخذ رسول الله بمنكبي فقال كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل جعلني الله وإياكم من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا الحمد لله ولي الصالحين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين وبعد mbokki gannaaw bu ñu sante yàlla subhanahu wa ta'ala nga xam ni mooy alkarim mooy ku tabe ki alwahab mooy kii maye yàlla moomu nga xam ni mbokki mooy indi guddi ak bëccëg ñuy wuutente yàlla moomu nga xam ni mbokki mooy indi bis bu jàll rek beneen bis ñëw weer wu jàll weneen weer ñëw at mu jàll meneen at ñëw ñu ngi seede ni amul benn buur bu ñu war a jaamu kudul borom bi subhanahu wa ta'ala di dellu di seede ni sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndawam la jaamam la moo ko yónni jox ko diine dëgg muy lislaam yàlla bu yàlla den di jul di sëlma ci sang boobu muy sallallahu alayhi wa sallam ak ci njabootam ay saxaabaam ak ñépp ñi nga xam ne ñu ngi góorgóorlu ci sunnaam bu loolu jàllee mbokk yi maa ngi leen di dénk sama bopp ñu bokk ànd ragal yàlla tey topp yàlla te góorgóorlu topp yàlla gi ñu teg ko ci sunnay sayyiduna muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi daal ku ragal yàlla yàlla moo lay aar yàlla moo lay sàmm waaye tam ku wéeru ci yàlla doy na sëkk wéeruwaay ndax mooy koy ki nga xam ni du fi jóg mukk mu mel ni nag tàggu nañu am at dem na dugg nañu ci at mu bees mbokk yi ñu ngi woon ci année 1444 hijriya tey jii may wax ak yéen ñu ngi ci 23 muharram 1445
loolu ñuy ñaan suñu borom subhanahu wa taala at mi jàll lépp liñ ci jaamu yàlla na ko yàlla nangu ca na mu toll. waaye itam di ko ñaan at mi ñu dugg muy 1445 yàlla nañ ci defal ak njub ak yombal ak jàppandal ci lépp loo xam ni yitte woon nañ ko. mbokk yi yàlla nee na yuqallibu laahu layla wan nahaara, yàlla mooy ëlbati guddeeg bëccëg. waaye lu mu jublu ci loolu mu ne inna fi zalika la ibratan li ulil absar, ñiy xalaat am gis-gis xam nañ ni loolu yàllay def am na lu mu ci bëgg a jàngale. mooy guddi ni muy ñëwee dem bàyyi fi bëccëg ñuy wuutante, mooy bisa ngi ñëw rek mbokk yi lépp jeex. bisa ngi ñëw ñun ñépp ñu laxas jëm ci suñu boroom subhanahu wa taala. kon at mu jeex ñu dugg ci beneen at, war nañ ci am ay taxaw seetlu bu ci jëkk mooy mbokk yi lépp lu sa bët tege wala sa nopp dégg ko fii ci àdduna, jàppal ni bis dina ñoo la loola jóge fi ràpp ñu koy fàttaliku. li koy firndeel mooy bu nawet jotee suñu borom taw nga dem ci àll bi gis ñax mi ni muy rafete verte, waaye boo dawalee ay weer rek boo fa jaaraatee gis ñax mi vertoon tey ji wow na koŋ. kon yàlla noonu lay doxale àdduna léppay jeex. kullu nafsin zaiqatul mawti kullu man alayha faanin kullu shay'in haalikun illa wajhahu. mbokk yi ñetti kulli yi du fi bàyyi kenn, du fi bàyyi lenn. kon ñaareelu taxaw seetlu bi mbokk yi mooy at mu jeex ñuy dugg ci meneen at, kiy jullit tey xalaat lim ci war a jàngate mooy maa ngi gën a jige sama app. kii xalaat war na bàyyi xel ni at yaa ngi dem rek, man day xawma ñaata la ma yàlla nattaloon, waaye bu yàggee day at yi di dem bis dina ñëw mu jeex. kon kii xalaat te am xel war na bàyyi xel ci ni waaw man ndax li ma jëf jotagun jëf ndax bu ma daje woon ak yàlla dina ci bég wala déet. loolu mooy ngay auditer sa bopp, di isaab sa bopp, di xool sa bopp ba xam yow foo toll ci la yàlla sant muy lan wa maa xalaqtul jinna wal insa illa. melal ni ku tumuranke nit ku doon dox ba yàgg rek mel ni ku gëlëm, diggante boobu muy ximbil muy gis ni dafa gëlëmoon, àdduna noonu la mel. aw aabiru sabil, wala kuy jéggi aw yoon ñëw ba ci tali bi nga taxaw xool ndijoor xool càmmooñ, diggante boobu ngay taxaw di xool, àdduna noonu la gàtte mbokk yi. kon moom it daan na wax naan boo xëyee jàppal ni doo yendu, waaye boo yendoo jàppal ni doo fanaan. mu ni bu la yàlla mayee wér, góorgóorlul ci wér googu def ci lu baax balaa wére dee ñëw. wóor na ma ni am na jullit yoo xam ni tey wére di moo tax ñëw ni ci jumaay ji, waaye bu leen yàlla mayoon wér ak kattan kenn du leen fi jiitu. kon yow mi wér waaye góorgóorlul ci wér googu nga jaamu ci sa borom subhanahu wa taala. mu ni wa min xayaatika li mawtika, bi ngay dund góorgóorlul jaamu yàlla balaa dee ñëw. am na ñoo xam ni dugg biir suuf rek moo tax tey taxawuñu fii, waaye bu nekkoon ci kaw suuf dara jotu leen kenn du leen jiitu fii. kon yow mi dund góorgóorlul balaa dee ñëw. mbokk yi beneen taxaw seetlu bi mooy at mi weesu yàlla tege na ci lu ko neex, def na ci lu ko neex. am na si ñoo xam ne am nañ ciy nattu, am na ci ñoo xam ni am nañ ci bànneex, am na ci ñoo xam ni feebar nañ ci, am na ci ñoo xam ni seeni soxna dem na ci, am na ñu jigéen ñoo xam ni seeni borom kër génn na ci àdduna. kon mbokk yi ku yàlla boole ca ñooñee, waaye muñal te delloo lépp ci yàlla te xam ni am na ku la gën a metti nattu. waaye bu la yàlla dimbalee ba bokkoo ci, santal suñu borom subhanahu wa taala, xam ni du sa njàmbaar, yàlla mooy doxale noonu. wa tilkal ayaamu nudaawiluha bayna naasi. mbokk yi beneen seetlu bi mooy at muy dem rek day wane ne ñu ngi gën a jige suñu faatu. loolu nag lim ñu war a yóbbe mooy ñu góorgóorlu ci jaamu yàlla. lim ñu war a yóbbe mooy lan góorgóorlu ci fexe yóbbal bi ñuy yóbbul ci kanam borom bi ñu yokku ko. ëllëg yàlla nee na yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaha
wal tanzur nafsun ma qaddamat li gadin wa taqullaha inna allaha xabirun bima taamaluun. yàlla nee na yéen ñi gëm yàlla waaye ragal leen yàlla dëggi ragal yàlla te bakkan bu ne na xool ëllëg li muy jébbal suñu borom subhanahu wa taala. kenn ku ne ci ñun ëllëg dana taxaw ci kanamu yàlla won ko yàlla laaj ko lim doon jëf ci àdduna moo tax te yàlla nag nee na inna allaha xabirun, yàlla expert la, yàlla ku xam la, yàlla kenn mënu koo nax, yàlla xam na lépp. moo tax Omar daan na wax naan xaasibu anfusakum xabla an tuxaasabu wazinu amalakum xabla an tuuzanu. mbokk yi dee leen auditer seen bopp balaa ñu leen di auditer. wallahi bis dina ñëw ñu kël fa say bagage xool say compte bancaire ubbi sa armoire jax-jaxe yére yi fu nañu ubbi ko xool ko. loo dencoon ñu gis ko nag, loo doon nëbbu danañ ko gis su boobaa mbokk yi. loolu jar na bàyyi xel. Omar daan na wax naan dee leen auditer seen bopp balaa ñu leen di auditer, dee leen peese seeni jëf balaa ñu leen di peeseel. ëllëg kenn ku ne ci ñun danañ la peeseel. fa amma man saxulat mawazinuhu fa huwa fi iishatin radiya wa amma man xaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya wa ma adraka ma hiya naarun xaamiya. mbokk yi li doy waar mooy yawma izin tu'raduna la taxfa minkum xaafiya. bis boobu lépp la ñuy gaaral, amul lu ñuy nëbbu. fii la ñuy nëbbu mais ëllëg yawmal qiyaamati lépp la ñuy wane mu ni fang. yàlla nee na laa taxfa minkum xaafiya. nëbbutu àdduna la am waaye àllaaxira kenn du fa nëbbutu, léppay feeñ. kon nag mbokk yi nañu góorgóorlu bu baax a baax te xam ni cër yi la yàlla jox bu ci ne dana la laaj la nga ca def. loxo bii lépp loo ci musa laal te daganul da nga ko wax ëllëg. bët yi loo ci musa xool te daganul ëllëg da nga ko wax. tànk yi foo ci musa dox dem te daganul da nga ko wax. te it ëllëg mbokk yi ëllëg cër yi day seede. kenn ku ne cër yi nga amee dana la seedeel ëllëg ci kanam borom bi subhanahu wa taala. moo tax yàlla nee na fa wa rabbika la nasalannahum ajmaina amma kaanu yaamaluun. yàlla dafa giñ nee na wallahi kenn ku ne xéewal yi ma la jox danaa la laaj noo ko doxalee. yàlla jox na la bët ngay xool, am na ko gisul, di nga ko wax noo dunde xéewal googu. mu jox la ñaari tànk, am na koo xam ne ba mu juddoo ba léegi doxul. mu jox la ñaari loxo, jox la ñaari nopp ngay dégg, am na ku mu joxul loolu. yow mi mu ko jox di nga ko leeralal loolee noo ko dundee bekke da nga fi bàyyi ko. mbokk yi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku ni cëpp yowmal xiyaamati bala ngaa siqi benn tànk danañ la posé ñeenti question. bu njëkk bi mooy sa dund gi foo ko jeexalee. masalan dund nga juróom fukki at wala juróom benn fukki at wala téeméeri at di nga wax yàlla bi nga juddoo ba bi nga faatoo loo fi def. te li ne laaj mënu gën a xam fuuf ndax wa inna alaykum la xaafizina kiraman katibina ya'lamuna ma tafaaluuna maa yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. mbokk yi amul benn kaddu buy génn ci làmmiñu doomu aadama te yàlla enregistré wu ko. ba ñu xëyee ba léegi képp ku yëkkati kaddu yàlla enregistré na ko, malaaka yi bind nañ ko. lu ay jëf ba ñu xëyee ba léegi yàlla bind na ko. bu ëllëgee day am PV ñun la iqra kitaabaka kafa bi nafsika al yawma alayka hasiba. am jàngal sa téere ngay jàng di gis li nga doon def lépp ci àdduna. mbokk yi ndegam tubaab bi moo mën a toog fii ñu filmer lii léegi dugal ko ci Facebook bi ci internet bi kana États-Unis di ko jàkkaarloog moom, kon buñ ne yàlla mi ngi ñuy gis war nañ koo gëm. mu ni kenn ku ne dana la laaj sa yaram yi foo ko rappelé. mag moo fi gis tey muy wax tàllak bi jaaw démb karaw ga daa ñuuloon. di nga wax yàlla nag yow bi nga nekkee jeune nekk ndaw ba ni nga màggate ndaw gi foo ko rappelé. moo tax jeunes yi xale yi góorgóorlu leen ndax ndaw mooy nekk mag. te man shabba ala shay'in shabba alayhi. gis nga loo ndawee ci ngay màggate. boo nekkee ndaw lu sàggan ci jaamu yàlla boo ko sàgganul boo nekkee mag nekk mag mu sàggan. kon góorgóorlu leen ci jaamu yàlla yéen njaw ni te xam ni ëllëg lislaam ci yéen lay compter. ëllëg yéenay taxaw fii ak yeneen jataay yu mel nii. kon góorgóorlu leen bu baax a baax te bàyyi caaxaan bàyyi fo. adduna diggante bu gàtt la fa xaju fi. te yàlla nee na afa xasibtum annama xalaqnaakum abasan wa annakum ilayna la turjauna. da ngeen a njort ni
dama leen a bind ngir fo nax ngeen seen bopp. yàlla nee na bindu ma kenn ngir fo te bu ëllëgee dinañ leen laxas indiwaat sama kanam ma àtte leen. kon mbokk yi nañu bàyyi xel ni at mu bees bu duggee dañu war a planifier. ñiy jàngale xam nañu planification. nit bu dul planifier day làmbut du xam fi muy teg tànkam. at mi weesu am na foo def ay erreur at mii ñëw bii ñu dugg nii bàyyi ci xel. bu fekkee da nga doon jàng xëy na benn kaamil weer wala ñaari weer planifier neel man de bëgg naa at mii ma yokk ko. su fekkee daawoo joxe ci yoonu yàlla at mi ñuy dugg neen man day fas yéene naa nag ren moom at mi ñu dugg insha allah 1445 dinaa ci góorgóorlu. bu fekkee at mi weesu daawoo seeti mbokk nga ni man day at mi insha allah bëgg naa lu mu xat dinaa ci dugal mbokk gi. loolu mooy planification nga planifier yi nga xam ni ay rëcc la woon nga moytu ko pour bañ a xam fi ngay teg sa tànk. mbokk yi fi may jeexale mooy àdduna dafa gaaw fi mu nekk nii. kenn ku ne ci yéen na fàttali ko ajuma bi weesu rek ak tey lu muy wone mooy lan aaxiru zaman la ñu nekk mujj jamono. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon na saa du taxaw lu dul yataxaarabu zaman jamono dafay jige. ñu ne ko loolu mooy lan mu ni at mi day mel ni weer at day dem ba mel ni weer mbokk yi xool leen baax li may wax mu ni weer day dem ba mel ni semaine. mu ni semaine day mel ni benn bis 24 heures mu ni 24 heures day dem ba mel ni benn waxtu muy 1 heure de temps mu ni waxtu day dem ba mel ni ci misaal ku yoroon mboob maanaam ñax ma wow mu bari mu teg ko jël almet koset yi taal noonu muy tàkke bërëx noonu muy gaawee nee na bis noonu maanaam waxtu noonu lay gaawee. mbokk yi waxtu yaa ngi dem rek bis yaa ngi dem rek. ngay dégg ku naan am naa 50 ans am naa 40 ans ma ne ko juum nga neen ñàkk naa wallahi bis bu dem ñàkk nga ko seconde bu dem ñàkk nga ko. mbokk yi tey la ajjuma 23 muharram dootul dikkati ila yawmi diini ku ci góorgóorlu jëf ci ba mu dem bis bi moom ñàkk nga ko waxtu yi da nekkul ñàkk nga ko. kon ñu bàyyi xel bu baax a baax wax nañu ni heure bis bu nekk bu ñëwee ci fajar gi bis ba dina wax ak yow mën naa am nga dégg ko mën naa am doo ko dégg. bis ba dina ni la ana xalqun jadid man bis bu bees laa mindeef laa ala amalika shahid dama ñëw pour seede la ci li ngay jëf tey ci bis bi. fatazawwad minni góorgóorlu nga wut yóbbal ci man fa inni iza amdaytu su ma xasee wéy ba dem laa audu ila yawmil qiyamati du ma deesuwaat mukk bekere yawmal qiyamati. bi ñu xëyee suba ajjuma ji wax naa ak ñun kenn ku ne ci ñun ajjuma ji wax naa ak yow ni la ñëw naa de tey lay te may ajjuma tey 23 muharram may ajjuma 11 août 2023 maa ngi nii de gaawal loo def dinaa ko seede boo sàgganee ba ma dem sama yoon du ma ñëwaat bekkeer àddunay tukki. allahu akbar. mbokk yi Sëriñ Tuubaa nee na ca Masaalikul Jinaan wa arxabul asyaai lil amwaati raddun ila dunya ma alxayaati walaw suwayatan faqat li yamalu saalihatan tanfaahum in qafalu. sëriñ bi nee na boo demoon ci armeer yi nga ni pëkk ñi faatu ñi leen lu ngeen gën a bëgg duñ la wax dem àjjana duñ la wax xam lu ñu lay wax dellu àdduna. allahu akbar. ma ni ñi faatu ne ci armeer yi boo demoon tey laaj leen lu ngeen gën a bëgg ñun la dellu si àdduna. ngir lan dabaatal ngir lan yi nga doon sàggan na yépp bu doon julli la doonte la sax ñaari rakkaa nga fi julli nga gaaw julli ko demaat. xam nga tax mbokk yi nit di bëgg loolu mooy bu fekkee yaa ngi barzaq nekk ci xéewal da nga naan aka neexoon ma dellu àdduna yokk la ma doon def ngir sama barzaq gën a neex. bu fekkenteem da ngaa nekk barzaq mu mitti lool nga ni aka neexoon ma dellu àdduna def fa loo xam ne su ma ñëwaatee fii tëdd di gën a neex fi ma ne gën a moo tax kenn du wax àjjana waaye dellu àdduna noonu la ko sëriñ bi waxee. moo tax sëriñ bi nee na li nga dese ci sa dund nee na góorgóorlu ci bàyyi ci xel faxtani man baaqi umrin xadmata bi xayri taatin walil xayri in hadaa. kon nag mbokk yi ñu góorgóorlu bu baax
at mi jeex na ñu dugg ci beneen at yal na yàlla def ko atum jàmm atum xéewal atum barke atum sutura atum teranga yàlla musal ñu seytaane ba duñ ci def lenn lu yàlla gërëmul rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab waftah lana kulla babin kunta fatihahu lisalihin min alkhairati ya allah wasluk bina nahja rushdin wakfina zalalan watruk lana aljinna wash-shaytana ya allah wa kammilan kulla ma nanhu wa naqsuduhu wa hab lana kulla ma nakhtaru ya allah warud lana kulla zi sa'bin wa zi haranin wa yassiran kulla zi ta'sir ya allah tawil lana umrana sahih lana badanan wa hab lana rushda wa tawfiqa ya allah wa dammiran kulla a'da'in tudurru bina qabla الوصول لنا يا الله يا الله والطف بنا وخونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا وصليا على النبي وسلم واقض به حاجة كل مسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله